asalaamaaleykum yaa ngi ànd ak waa Touba Paye nag ñu mel ni ñoo ngi préparation Xelcom 2025 ñu ànd ak waa Daaru Marnaan waa Touba Paye nag ñoo fekk na fi ngeen war a départ ñu ko bëgg xam ne yan kàddu ngay soññi mbokk taal bi nga xam ne ñoo war a ànd ak dem fekk Xelcom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibe yi ñu ngi leen ziar bu baax a baax di yëkkatee kàddu soññe rek yoo xam ni mënut a ñàkk mu jëm si mboole mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Daaru Marnaan ak Mbàkke Kajoor ak li ko wër te tun wi yëpp di leen wax ne maanaam nañu bàyyi xel warma yi nga xam ne moom la sëñ bi soxla si tool yi ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax maanaam nit ki moom bu la dara taxee jug war nga mën a bàyyi kook ay teggin bay yi nga xam ne moom lañ fay bëgg ci liggéey bi ñu mën koo matale ni mu waree te it di leen soññ bu baax a baax di wax ni maanaam daa am ay jëwriñ yoo xam ne ñoom la ñuy fekk ji fee ñu jëm kon nañu bàyyi xel yi maanaam warma yi nga xam ne moom lañ fa bëgg ak li nga xam ne moom lañ bëgg dal bi di ko doxee loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax da nit sax boo jugee rek fekk ji ay nit ñu yaatal la maanaam tatagal la war ngaa mën a bàyyi xel seen i kaddu ak li nga xam ne moom lañ bëgg ñu di ko doxee ñu di si dox kem suñ kem kàttan ndax wax dëgg yàlla am nañ jëwriñ ju mat jëwriñ muy suñu àll ndax at mu jot dana def liggéey bu am solo ba ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal jëm Xelcom ñuy demin lu am solo wax dëgg yàlla at mu jot ñu di ko def te saa bu ñëwee tamit dañuy sant bu baax a baax a baax kon nag ñu ngi leen di bàyyi loo xel maanaam li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg si tool yi ñu maytu jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi ndax loolu sëñ bi daf na soññe yu bëree bëri ñu maytu jaxasoo jigéen ñi ak góor ñi ndax maanaam fépp fu ñuy defaroo kenn waru faa xool ba dafa yàqoo te yaakaar naa Xelcom moom dëkkub barkeelu la te it dëkkub njariñu la comme képp koo xam ne da nga fay dem war ngaa mën a xam ni nga fay demee ba saa boo fa jógee rek gis ak yokkute bu baax si yow kon dañuy ñaan yàlla teg ñu si yoonu jàmm ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm waaw liggéey moom wax dëgg yàlla li ñuy wax naan liggéeyal Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la ndax gis na ne maanaam biñ koy doog a door xëy na man fekk lu ci bëri fekk ma ko waaye yi nga xam ne fekk naa ko fi moom benn at mi jël nañ ñetti oto bi si tege tamit jëlaan nañ ñetti oto ren ji tamit jël nañ ñaari oto ak benn oto bi nga xam ne moo war a jógee Mbàkke Kajoor xëy na loolu moo tax sax ñu jël ñaari oto ndax ñoom fii lañ daa ñëw di fa dugg kon dafa mel ni liggéey bi mu ngi law bu baax a baax a baax ndax bu demee ba waa Mbàkke Kajoor di jël oto te daa ànd ak ñun loolu tawfeex la bu baax a baax kon ñu ngi bàyyi xel maanaam yoon wi ñu ànd si yar ak teggin saa bu oto yi taxawee tamit maanaam ñu bañ di wàcc di dox ndax daaw am na lu mel noonu li fa amoon loolu rek moo ko waraloon ndax am na ñu wàccoon di dox ba am ñun fàtte si yoon bi kon loolu nan koy maytu bu baax a baax a baax su oto yi taxawee tamit nan ñëpp toog si biir oto bu kenn wàcc ndax bëgguñu bàyyi kenn si yoon wi te loolu ab coono rek la ñuy jural ñuy tub bu baax a baax waaye ñu ngi ñaan site bi yàlla yëkkatu ko sa kaw a kaw barke borom Tuubaa ndax at mu jot dina ànd ak ñun def liggéey bu am solo wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan maanaam site bi yàlla na dem ba doon ay télé barke borom Tuubaa ndax am na liggéey bu am solo bu muy def ndax saa bu ñuy départ dinañ ko wane saa bu ñuy jógee tamit dinañ ko wane di sant bu baax ki nga xam ne moo ko yor monsieur Mamour Diop di ko ñaanal tamit lépp loo xam ne moom la bëgg si site bi rek suñu borom defal si li waaye njortam barke borom Tuubaa ñu ngi tub bu baax a baax si kàddu yi jërë ngeen jëf yàlla ñaar teg si yoonu jàmm ñu dem jàmm di ko ak jàmm barke borom Tuubaa Serigne Saliou way ki la jiital seex bi digal ñu topp la ba mu ne ci nu defoo waxu loola ni yaay kanu doy loo ku la xool ci tasad waree mu ci yow xam ni yaay kañu doonu seet cër ba taalibe moomul mbokk du doom ndeke yaay kaka yelloo cër ba taalibe moomul mbokk du doom ndeke yaay ki ko yelloo kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doonoo kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doonoo kani yaay ma may yow Cheikh bi wane na li nga doonoo kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doonoo kani yaay ma may yow Cheikh bi wane na li nga doonoo kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doonoo bakk naa la ndee ay daan gaañi daal doo seen maro bakk naa la ndee ay daan
Muntaxa fal na la. bismillahi rahmaani rahim bi Touba point net boo liggéey YouTube da ngay bind Touba point net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.